léegi sëñ mañ doon comme que yaa ngi fi dañuy waxtaane màggal gi tey addilla yi fan nan la saxee ci diine ak ñi koy def si tamit maanaam nan la ko sëñ bi wootee daal dalil yi ci alxuraan ak sunna ak ndax ku ko def di nga ci am tiyaaba comme ni ko gars yi waxee wala doo ko ci am sëñ Xaadim la ñu invité ko nag damaa bëgg tey comme que yaa ngi fi nga dalal ko defal ko mu xaddimu bu baax bu ko defee mu kii. dañoo waroon waxtaane màggal gi maanaam luy firndeel xam naa ni lu toll ni màggal Tuubaa moom daanaka sax jërutoon di ko firnde moom maanaam mbir la woon moo xam ne bu doon ci sharia rek bu doon ci xam-xam rek bu doon ay sàkkati xam-xam dong ñoo nekk ci penc bi bu doon sharia dong jërut toog fi naan da nga koy wut naan da nga koy wutal firnde wala nga koy wutal cëslaay waaye nag daanaka mbir bu leeree waaye ni mbir mi demee la dañoo dem nekk ci jamono joo xam ne ay njugub yoo xam ne xàmmewuñu seen farata xàmmewuñu farata ak sunna nekk ci penc bi ak lemmiñ wu rëy loolu moo tax xam naa buñ tollee ci jamono yooyu xëy na loolu mooy jubluwaay bi tax ñi defar affiche boobu yi jàpp bis bi ngir kii ko waaye daa nekk jërutoon sax nag di leeral ndax suñu borom taala jaam yàlla bi toll nii kii boobu loolu daal lañ bëggoon a leeral xam naa nga def benn muqaddima ñu tàmbali bu soobee yàlla. incha allah loolu de moom tabarakallah mbokk yi kon bala ñoo tàmbali ngeen partage live bi daa mel ni partage bi daa yéex lool maa fi ñu tàmbalee léegi 30 personnes ñoo ko partagé bu nii mi tàmbali waa nañ ko partagé baax te republier ko su ko defee mu nekk njariñ nañ ko partagé bu baax a baax republier ko partagé ak republier waxtaanu diine tasaare njariñ la tasaare njariñ la mën nga ko tasaare koo xamante ne nii xëy na yàqkat yi duggoon nañ ci am xelam ba jaxase ko mu teewlu waxtaan wi suñu boroom dogal mu déggee ci lu ko yeewaat delloosiwaat ko xamal ko ne naka nañ doon jaxase am xelam tegewul fenn ci bakkan dong la tege te loolu yiw la bu bare kon buñ négligé partagé yi nañ di partagé di republier parce que lépp yiw la kon a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wal aaqibatu lil muttaqiin wa laa udwaana illaa alal zaalimiin subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal 'aliimul hakiim laqil lisaanii wahlulan minhu al-'uqad waj'alhu shaakiran wa zaakiran abadan. Asalaamaaleykum mbokk yi ni ko suñu Xaadim wax ngeen déggee ko noonu gis suñu Ibra Faty tafee ko noonu mu nekk ab yëgle boo xam ne day wone ñaari mbir mooy dafay wone jotaay boo xam ne ñoo ngi koy amal tey jii jotaay bi nag nekk laytaay ci waajal bis bu ñu dëgmal ñu naan ko màggalu Tuuba ñu tiitaree waxtaan wi dalilu màggalu Tuuba ci alquran ak sunna màggal nag yéen ñëpp xam ngeen ne jaamu yàlla gu màgg la bokk ci jaamu yàlla yi nga xamante ni ñoo gën a màgg ci ab jaam di defal borom subhanahu wa taala ndax la muy wundu lépp mooy ak cant te cant bokk na ci jaamu yi gën a màgg yi ab jaam di defal borom subhanahu wa taala ndax tamaamul ubudiyya mooy nit ki yëg ne léppam suñu borom la te suñu borom moom nga xam ne léppam moom la daa yelloo cant goo xamante du dokk te màggal loolu lay wund su ko defee comme jamono naqari mooy waral jotaay yu mel nii ñu koy amal maam ñuy taxaw di questionner lan mooy dalil buy ware ne màggalu Tuuba lu sax la ci diine wala ñuy poser question bu toll ni lan mooy wane ne ku def màggalu Tuuba da nga am tiyaaba loolu naqari waaye jamono moo ko andi naqari waaye jamono bu ñu ko waxee mooy xëy yu bees commencé feeñ xalaat yu bees yoo xam ne day am ñu ko andi ña ko andi ña porté xalaat yi boo xoolee ñu gàtt xam-xam la ñuy doon la ñuy yaatal di ko tas mooy di wane ne lii nit ñi nekk te muy jëmmal jaamu yàlla gu màgg jëmmal jaamu yàlla yu sell mooy dañ koy def jëli ca coono dañ koy def yàq ca alal
dañ koy def daane ci économie Sénégal ndax déggoon naa fa lu mel noonu daaw ba daawaati jéeg at mu nekk daan nga dégg ko dañ koy def yàq seen alal ba pare duñ ci jëlee lu dul suñu borom ndax bidaa la léegi nag ci kaw loolu ñu dalal kàngam ni borom xam-xam muy Sëriñ Xaadim ñun ñëpp ngeen xam ko kenn du fi nekk présenté muy xiir gi nga xam ne suñu borom moo ko tàggat di ci caw waxaabe yi dinañ ci yar bu baax a baax a baax moo war a waxtaan yi nga xamante mooy lan mooy dalil yi màggal Tuuba ci alxuraan ak sunna kon ñi nekkoon ay jàngkat nañ jël seen cahier de note teg seen wet ji big bu tuddee ab xadis ñu gaaw bind bu tuddee ab aaya ñu gaaw bind bu tuddee ab téereeg pass back ainsi de suite ñu gaaw bind nga xam ne ab nafar lay doon ci ñoom ñi nga xamante ni jotu bu ñu woon dem daara it te bëgg nañ yu mel nii fu leen ko Abu Habib laaj te ñu am ci tontu ñoom it nañ jël seen cahier de note bu tuddee ñoom ñu gaaw noté su ko defee bu ëllëgee fu leen ko Abu Habib laajatee ñu leen mi ngi nii waaw su ko defee mu nekk dolli ko ci ñun ñëpp kon Sëriñ Xaadim noo ngi lay dalal di ñaan suñu borom defal la ak ubbiku xol ubbiku làmmin defal la tawfiix li nga bëgg leeral mu leer nañ ñi ni nga bëggee mu jariñ ñun ñëpp ñu mën koy jariñoo ci barke alxuraan barke sëriñ bi kon bismillah واكي بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سيرين مجنون سيرين مودou Mbacké ni ngi lay delo ziar bax di rafetlu laytaay gi nga xam ne moom nga ñu laytaayal ngir ñu faram fàcce tomb bi nga xam ne moom la ñu cërale muy tomb am solo nag comme ni nga ko waxee comme ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek tomb la boo xam ne wallaay jëru ko woon nag naam jërutoon di leeral waaye comme maanaam penc bi dañ koo séq ak ay njugub suñu borom azza wa jal mais beneen définition bi nga xam ne boo ko définiree mooy mën a am méngoo ak texte yi loolu faaw ñu jaar ci te mooy définir ko delloo ko ci maanaam màggal ci ban texte lay dugg ndax texte yi dafa am ñaari xeet texte ci sharia dafa am lu ñu tuddee an nususul amma ak an nususul xaasa an nususul amma mooy texte yi nga xam ne dafa général nga xam ne benn texte la benn diggante bu ndaw la bu suñu borom di wax adduna jaamu yàlla dugg ci biir jaamu yàlla yi cay dugg nag yenn yi sunna ñooy feram fàtte ko yenn yi sunna da caa noppi nit ñooy dem bi seen jamono ñu feram ñi defal ko seen bopp loolu ñu tuddee an nususul amma man ngaa jël exemple lu mel ni li suñu borom wax ne waf'alul xayra na ngeen def lu baax suñu borom da ko généraliser waf'alu na ngeen def alxayra lépp lu baax yem ca nga xam ne yow jamono jii man mën na maa def lu baax loo xam ne yuddu asam def ko mën na maa def loo xam ne danga naan lii lu baax la te yuddu asam def ko saxaaba yi defuñ ko loolu laa shakka ni maanaam mën na maa dem maye deret te yuddu alayhi salaam def ko waaw mën na maa créer plateforme boo xam ne dama ciy former ay nit ci wàlluk informatique ngir ñu mën a xam nan la ñuy defee informatique loolu lu baax la aw yiw la boo xam ne day dugg ci alfaada te yuddu asam def ko waaye nag kenn du ko delloo foofu foo koy delloo ci an nususul amma muy lu am solo loolu maanaam même sàkkatu xam-xam loolu masala boobu daa bokk ci masala yi nga xam ne buñ ko comprendre lu bëree ba dañ ko mën a comprendre mooy li ñu tuddee an nususul amma mooy texte yi nga xam ne dafa général lu ndaw lay doon te xam ne yow mën ngaa bit lépp loo xam ne sax yow mbir mën nga ko sos di ko jaamoo suñu borom te fekk foofu lay dugg kon faaw ñu tasil ko ci ñi tasil jëmi màggal mooy wutal ko cosaan ak ndax day dugg ci texte yi général yi wala day dugg ci texte yi nga xam ne texte yu spécial yi xaas yi ak it ndax màggal gan xeetu jaamu yàlla la ci sharia da koo boyal wala da koo tënk jaamu yàlla guñ boyal mooy loo xam ne sharia da koo diglee l'islam bi ñu ko diglee nag waxu la ñaata yoon nga koy def joxu la lim bi muy benn ñaareel bi waxu la kañ nga koy def waxu la jamono ji ñetteel waxu la ban bërëb nga koy defee ñeenteel waxu la melokaan bi nga koy defee waaye len daal la wax mooy sant na la nga def ko moom lii mooy ibaada mutlaqa jaam yàlla joo xam ne dañ koo boyal loolu nag ak jaam yàlla goo xam ne dañ koo tënk l'islam dalaa digal na la defal jaamu yàlla ak sangam jaam yàlla gi ma la sant nag wax naa la heure bi nga koy def te sañoo ko def heure bu dul heure boobu wax naa la waxtu bi nga koy def te sañoo ko def wax naa la bërëb bi nga koy defee wala boog waxtaan na la ñaata nga koy def lii mooy ibaada mutlaqa ak ibaada màggal question boobu danañ ko jàngat màggal ci ban lay dugg ndax day dugg ci yi ñu boyal wala day dugg ci yi nga xam ne dañ koo tënk bi ci des mooy ñi nga xam ne ñoo koy weddi ñàkk am mawqif position bu taxaw bu clair bi ñu am
tanaqut giñ tanaqut ci base bi ñu teg weddi màggal mooy ñi koy weddi base bi ñu ko teg mooy yuutu asan def ko kon daa dugg ci bidaa kon bidaa mooy fondement bi nga xam ne mooy cosaan li nga xam ne ñoom ca la ñu tabax maanaam gëm gi moo tax dama koy wax lu bari bi damay wax ne maanaam dafa am ci masala yi nga xam ne moo dox suñu digganteeg gaañ yi masala yoo xam ne kenn ku ci nekk boo ko réglé ba mu leer ci sa bopp mbir yu bëree bëri di nga xam foo koy dugal na nga jàmmaaroo gaañ te masala yooyu da caa bokk masala bidaa da caa bokk bidaa jëmmi sujet bidaa ak la ca aju lépp képp koo xam ne leer na ci sa bopp waxuma nag mu leer ci sa bopp ni ko waxee bi déggee déedéet képp koo xam ne leer na ci sa bopp ni ko ahlu sunna gi déggee te mooy sufiyanke yeeg asha'iri yeeg ñu mel na ñoom képp koo xam ne leer na sa bopp noonu yi lu bari du ko ma ndax da nga xam ni weddi gi ñu weddi màggal base bi lenn la mooy bidaa nga xam ne même yow weddi gi ñu weddi màggal yow boo xamee ne base bi ñu ko teg mooy ci xadiyatu ci sujet bidaa lañ ko teg da ngay mën a lijjanti sujet gàmm da nga mën a lijjanti yeneen sujet yu bëri bëri yoo xam ne xëy na day dugg ci li ñu tuddee al bidaatul xasana kon dinañ ko jàngat leeral weddi gi ñu weddi màggal base bañ ko teg base boobu ci jëmam dafa tanaqut maanaam base bi daa taxul benn place base bi ci jëmam day dóorante maanaam base bi daa taxul benn place beneen bi mooy danañ leeral li ñu tuddee mafhumu tark ak relation bi mu am ak màggal selon ñi nga xam ne ñoo koy weddi tark mooy loo xam ne yonent asam defu ko ñàkk defu ko yonent bi alayhi salaam wan déggin lañ ci mën a am ndax gaa ñi dañ ci am dégginu ñàkk defu ko yonent bi alayhi salaam màggal loolu kon ñàkk defu ko yonent bi alayhi salaam ñoom bokk na ci li nga xam ne dañ caa jàppanu ngir dàq màggal léegi ñàkk defu ko yonent bi alayhi salaam danañ ko jàngat ndax mënees na ci sukkandiku ba dàq màggal wala déet ak lan la ci ba wax lii daal mooy point yi nga xam ne moom la ñu waajal bi ci njëkk mooy baatu màggal boo ko doon wax ci arab ta'zim lay tollool ta'zim mooy màggal léegi ñun màggal gi ñuy wax baat bi ak ñun sens bi ñu ko jox istilaax la ci ñun maanaam màggal ci li ñu ko xamee woon bu dee baat bi sens bi li muy tekki mooy jël benn mbir yëkkati ko ci kaw mais yow bu fekkee ñun li ñu tuddee màggal ci ñun mooy lan jàpp benn bis boo xam ne dañ ne bis bi bu ñëwee kat dañuy dalal ay gat jaam yàlla yi lañ ciy def dalal gan teral ko rendi ay xare ki bëy ak ay nag rendi ay gàtt togg ko ngir terale ko ay nit ñoo xam ne dañoo daggee ci ay gox daal di ñëw ngir leer aw ñam ak lanaat la moo ko composé waat jàng alquran wàcc ay kaamil ak lanaat jàng xasida yi nga xam ne li ci nekk mooy julli ci yonent bi alayhi salaam ak tagg ko ak tagg saxaaba yi léeg-léeg maanaam lii moo composé màggal ak bernde te mooy day dugg ci teral gan leele aw ñam ak def lu baax ak séddale partager ay ñam te lépp day dugg ci def lu baax léegi ñun bu ñu waxee màggal lii la kon foofu définition boobu noonu kon istilaax la ci ñun bu ñu ko dala woon ci baat bi rek kon dañ naan li ngeen di màggal lu mu doon kon malgré ne ñun màggal ci ñun dafa am maana istilaax yi am maana luxawi mooy istilaax la ci ñun mooy biñ ñee màggal lañ wax ne moom lañ ci jublu loolu bokkut ak baat bi waaye loolu nag istilaax la te dafa am benn qaacida la mushaaxata fi istilaax maam nit ku nekk sañ nga jël baat bu la neex nga tuddee ko la nga xam ne la nga ko tuddee bokkut ak la baat bi teggi linguistiquement maanaam ci wàllug luxa beneen bi mooy ci même baat bi li muy signifié tamit ñun li ñuy def ci màggal da ci duggaale nga xam ne kon màggal dafa laal ñaari dafa laal al maana luxawi laal al maana istilaahi te mooy lan loola ñuy def lépp liñ objectif mooy lan sant suñu borom bi wa taala sant suñu borom taala boobu noonu objectif mooy lan mooy fàttaliku bis bi nga xam ne ci la suñ Tuubaa radiyallahu anhu arda defoon jaloore ju rëy jooju kon màggal ci ñun ci définition bi mooy dañoo fekk ay jaamu yàlla yu bari jaamu yàlla bi ci njëkk mooy leele aw ñam man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaara am na ci beneen lafz fal yukrim dayfa na teral gan loolu da caa bokk leele aw ñam gan ñëw nga rend ay gàtt leele wa yut'imuuna taama ala xubbihi itaamu taam lan la suñu borom wax wa kunna naxuudu maa alxaaidin maanaam maa salakkum fi saqar qaalu lam naku min almusallin lu ci tege walam naku nut'imu almiskin foofu borom xam ne dañuy wax itaam miskin waaye jëmmi itaam rek ci jëmmam da caa bokk globalement kon dañoo boole ay jaam yàlla muy teral gan jàng alquran wàcc ay kaamin jàng ay xasida yoo xam ne la mu làmboo mooy julli ci Yonent bi alayhi salaam te jubluwaay bi boo boole ñetti jaam yàlla yi ñu def yëpp boo ñu laajee lan mooy jubluwaay bi mooy sant suñu borom bi tabaaraka wa taala sant maanaam dañoo bëgg sant suñu borom ci jaamu yàlla ku ne xam ne sax na ci sariya ci ne nit ki sañ naa jaamoo yàlla ci lu dul aw làmmiñam sañ naa jaamu yàlla te du wax maa ngi sant yàlla
day jekki-jekki rendi ab gàtt jox ko nit kooku sant na suñu borom bi taala ci ay jëf te boobu sax moo gën a jotale loolu am na dalil ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba am ñeent fukki at dafa rendi ab gàtt ngéntewaat boppam jël gàtt ba leel ko ay nit daal di koy ay nit daal di koy xewloo mu sant gi suñu borom azza wa jalla ci juddi gi mu judd wala boog ci gën a àddina gi mu gën a àddina ma afwan maa ngi koy jégalu dégg nga sallallahu alayhi wa sallam kon définition bi boo ci taxawee rek da ngay xam ni maanaam yow kon màggal da ngay xam ne yow waxuma loolu laajtoon sax dalil maanaam wahabi yi bu ñu ñëwoon laaj ñu ne leen lan mooy màggal ci yéen ba pare déglu ñu définir lan lii mooy màggal ci ñun nee leen léegi bu leen sukkandiku ci baat bi waaye lii mooy màggal ci ñun bu leen sukkandiku ci ñaar bu leen sukkandiku ci baat bi ndax baat bi luxa la te sañ nañ koo tànn wutal ko suñu istilaax bopp bu leen sukkandiku ci yenn réalité yi maanaam nga ñëw ci màggal gis adduna yi nit ñoo xam ne ña ngay leel aw ñam di jàng alxuraan di jàng xasida adduna yi nit téeméer nit ca wet ga ngi gis ay benn personne ñaari personne ñuy fecce ka xawaare ki tëgg di def loo xam ne bokkut ak li màggal gi bul sukkandiku ci ñaar yi léegi yow diglul sukkandiku ci ñaar diglul li nga xam ne mooy màggal ci man ndax nag dafa am benn qaida bi wax ne annaasu yuxaakamuuna ila usulihim xanaa doomi aadama ci sharia qaida sharia la loolu benn règlement sharia la mooy doomi aadama boo koy siise da nga koy siise ca lam définir lam la wax ne la li ma définir mooy nangam ci man ci loolu moo koy siise ñun suñu définition mooy màggal mooy lan ci ñun jàpp ab bis boo xam ni nañuy sant yàlla du bokk ak nañ daan sant yàlla keroog ndax ñëpp chaque jour ñu ngi sant yàlla saa booy julli yaa ngi sant yàlla rabbana walakal hamdu sant suñu borom taala allahumma rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii chaque jour ñu ngi sant suñu borom léegi ñoo ngi xëy naan alhamdulilah bu ñu yeewoo ñu ngi alhamdulilah axyaana mais nag bis bii nag la mu ko taam fas kéene cee sante suñu borom geneen xeetu ci manière boo xam ne benn yoon lay doon ci at mi ni ma koy defee nag mooy ñetti jaam yàlla lay boole leera aw ñam teral gan jàng alxuraan jàng xasida léegi lii mooy définition màggal ci ñun qaida shar'iyya bi wax ne annaasu yuhakamuuna ila usulihim nit ñi da nga leen atte ca seeni principe ak la ñu définir ne lii mooy nangam ci ñun léegi atte ma ci sama principe atte ma ci li ma définir te bul sukkandiku ci ñaar sukkandikul ci li ëpp lii nga xam ne moom ngay gis ci man màggal bu ñëwee li ëpp ci li ngay gis du génn ñett yooyu noonu donte da nga gis ay benn yoo xam ne dañoo feddi géew di tëgg ak fecc ak def loo xam ne bokk ci màggal gi maanaam ci qaida shar'iyya lim atte mooy lim dogal mooy aw nit dañ leen ab société dañ leen atte ca la nga xam ne moo gën a not waaye kenn du atte ab société wala aw nit ci nit ñoo xam ne dañuy askano ci ñoom te bokk di def loo xam ne bokkut ak la nga xam ne moom la ñu définir tom boobu li ma ci tënk rek mooy kon buñ taxawoon fii rek maanaam ki am xel day xam ne lii du lu ñuy weddi waaye nag nan ngay def ak réer mooy dugal doomu aadama ci lu nekk al amidi ne woon na maanaam wa min ajabi al ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri maanaam yow xamoo te yëgoo ne xamoo te réer ci kaw réer mooy jaxlu murakkab mooy nit ñu définir la màggal ci manière bii nga di koy weddi loolu mooy tomb bu njëkk bi kon loolu mooy définition màggal ci ñun jàng alquran jàng xasida ay nit daje ci bërëb ñu leen di teral rendi ay gàtt ngir terale ko ay gan ñetti éléments yii mooy màggal ci ñun jubluwaay bi mooy lan sant suñu borom bi taala ci bis bi ci xéewal gi ñuy xéewal suñu Tuubaa radiyallahu anhu suñu Tuubaa xéewal ci ñun Cheikhu Ahmadou Bamba Cheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha kay hadi alxalaiqi kulluha mawlaaha aw kama qaal ni ko Cheikh Seydi Ahmad Bamba waxee ci way wa kon loolu mooy premier point bi léegi nag ñu ñëw ci deuxième point bi mooy ginnaaw bi ma la définir màggal léegi ginnaaw définir naa la ko pare léegi fan laa koy dugal ci texte yi ndax day dugg ci li ñu tuddee texte général wala day dugg ci an nususul xaasa màggal bu ñu xool dañuy gis ne ndekete màggal day dugg ci texte général day dugg tamit ci texte yi nga xam ne dafa spécial ñaar yëpp lay dugg ni muy dugg ci texte général mooy suñ borom bi tabaaraka wa taala nee na wafaalul xayra laay yooyu laay ju am solo la laay ji layal na bidaa layal na màggal layal na lu bare lu tax mooy wafaalu gi ndigal la alxayra gi suñ borom jëfandikoo da ko naatalee liif ak laam te ci usulu fiq dañoo wax ni mufrad benn baat buñ ko naatalee buñ ko takkaayle liif ak laam loolu day généraliser lépp loo xam ne baat bi da koy tekki xam nga loolu bokkut ak fa ma yaamal mithqaala darratin xayran foofu sax dagg la mën ngaa jàpp ne dafa général ndax daa dugg ci nakira fi siyaaqi shart waaye bokkut ak wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu ci ñenn ñi fii su daa wax ne alxayra kon maanaam foofu li muy tekki mooy lépp loo xam ne du lu bon lu baax la ndigal li mooy def leen ko
léegi nañ leen appliqué laay ji comme su borom dox nañu digal ne leen lépp loo xam ne lu baax la lépp alxayra foofu lépp lu baax nga koy tudd def leen ko ndigal la léegi ñëwal nañ delluwaat nañ appliqué laay ji ci màggal lan la léegi leela aw ñam lu baax la wala lu bon laaj bi rek maam nañ mel ni dañuy ne xase Abu Haabi léegi ñetti éléments yi composé màggal yi ma waxoon léegi nañ jël benn par benn leele aw ñam teral ak gan lu baax la wala lu bon la chaque ni abu kenn ñi mu def lu bon la moom boo ko waxee mooy génn gi ci diine moom Abu Haabi ñi mu ko wax wa yut'imuuna taama ala xubbihi itaamu taam daa bokk ci principe l'islam yi yu ne wax ci benn xadis ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis penc na ngay teral gan nga ne ma waaw d'accord loolu de lu baax la boo daa kéeri na lu baax la rek léegi dugal ko ci waf'alul xayra suñu borom newoon na lépp lu baax rek def ngeen ko te yow nee nga leele aw ñam teral gan woo ay gan ba ñëw nga rend ab gàtt wala xar wala ganaara wala ay naat togg ko ñu ciy xewlu di ci xewlu jënd ay boisson te lépp day dugg ci diggante ñaar leele aw ñam ak teral gan yaa rek benn la d'accord nga ni lu baax la léegi comme xayr la léegi nañ ko dugal léegi nañ ko natt ko fa'alul xayra yaa ne lu baax la léegi suñu borom ne na lépp lu baax def leen ko wéy problème d'accord nga ak man léegi nañ jàll ci beneen élément bi mooy lan jàng alquran lu baax loolu de la shakka ni Abu Haabi ñi mu tax ne jàng alquran lu baax faqra'u ma tayassara min alquran majtama'a qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaab allahi aw yatluuna alqur'ana wa yatadaarasuunahu illa wa ghashiyatuhum rahma aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam aw nit buñ dajee ci benn bërëb di jàng alqur'an di jàng téere suñu borom taala ba lu ñu faa jógee yërmande suñu borom dana sëmbartalu ci seen kaw maanaam yërmande suñu borom dana baawaan ci seen kaw léegi jàng alxuraan lu baax la wala lu baax rawatina nag daje ci bërëb boobu nga xam ne mooy Tuubaa la chaque ni ku xam màggal Tuubaa ni muy demee mooy kenn ku nekk kër gi nga dal danañ woo ay nit ñu wàccal leen kaamil màggal maa ngi fàttaliku ñun ñii sax dañ ci daan commerce jamono ja ñu nekk doonga daara di jàng kaamil ñu lay fay am na ci ñoo xam ne carrément màggal gi carrément liggéey lañ ko def waaw gan gi nga xam ne dëkku Tuubaa bu ñëwee bu xëyee suba teel li muy gis mooy ay nit ñu toog naan dañuy jàng kaamil jàng alquran day ci ab bërëb léegi daje gi gan yi day nit ñi daje di jàng alquran lu baax la wala lu bon la chaque ni lu baax la ñi mu wax lu bon la xalaatu ko sax xel xalaatu ko beneen bi mooy la ko gën a feddali mooy dañoo daje nit aw nit dañ ko majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah te buyutillah googu du jàkk dong de buyutillah mooy bépp bërëb boo xam ne dañ fay defee lu baax léegi loolu lu baax la wala lu bon nga ne ma lu baax la man léegi applique ko ci waf'alul xayra la chaque ne lenn ngay mën mooy day dugg ci waf'alul xayra def leen lépp lu baax ban principe ban élément moo ci des jàng xasida la moo ci nekk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonent bi alayhi salaam ak tagg saxaaba yi julli ci salaam lu baax loolu lu bon doomu wax lu bon lu mukk lu baax la d'accord lu baax la te mooy ñetteelu élément bi composé màggal gi te su borom nee def leen lépp lu baax xanaa kon suñu borom ci jëmmam moo digle lii may def ci màggal gi lenn nga ma wax muy waaw kon loolu kon ci nii ci explication bi ci ard bi ci ngay xamee ni kon màggal ci texte ñaari xeetu texte sharia yi te mooy an nususul amma ak an nususul xaasa mooy texte général ak texte spécial yi màggal dafa dugg ci texte nususul amma yi mooy texte yi nga xam ne dafa golob ba fa alul xëyra googu noonu boo demoon ci gàmmu tamit ci lay dugg loolu ñu tuddee nas am mooy texte boo xam ne dafa généralisé te loolu Ibn Hajar wax na ci Fathul Baari na bépp texte boo xam ne dafa généralisé lépp loo xam ne dañ koo sos te yu asan di fu ko woon bu ñu xoolee ne mën na dugg ci texte am loolu day dugg ci li ñu tuddee lu ñu rafetlu ci sharia loo xam ne lu baax la ak jaam yi aw yiw lay doon woo xam ne dañ ko rafetlu ci sharia kon loolu mooy ci wàllu an-nas al-aam màggal dugg na ci texte général nga ñëw ci texte spécial. sëñ Xaadim maa ngi tuub yéen ñi suuf dimbali leen ñu tàppate leen de li sëñ Xaadim di wax am na solo lool sax lu war a yaatu la moom wax dëgg yàlla mi ngi koy teg ci code tàppate leen ngir yàlla partage bi itam yéex na lool ñu bokk ñun ñëpp tiyaara bi jaahi borom Tuubaa aca bismillah. jërëjëf yaa ngi baax léegi ñu ñëw ci beneen texte bi ndax màggal day dugg ci li ñu tuddee an nususul xaasa maanaam texte yi nga xam ne spécial maanaam mën nga ni yow ci côté màggal rek lay traité nga xam ne jëmmi texte yooyu dafa cité jëmmi màggal nga xam ne di wax ci màggal xam nga texte am bee dafa am lu mu wax màggal mën cee dugg gam mën cee dugg waaye bii nag moom mooy texte spécial bi effectivement màggal da cay dugg te mooy lan màggal sant suñu borom bi tabaaraka taala la
dafa am ay textes yu ñëw yoo xam ne suñu borom da ciy digle jaam ñi nañuy sant suñu borom taala te tënku leen ne nii ngeen koy defee maanaam noo ko defee rek sant la am nga ci tiyaaba ay aay yu bëree bëri suñu borom nee na fadkuruni adkurkum washkuru lii wala takfurun suuratu Baqara verset 152 na ngeen ma sant maanaam bépp xéewal gu ma leen defal na ngeen ma sant man ma gis ne Sëriñ Tuubaa xéewal la ci man te sax na te wér na bi wér ci sharia ci ne xéewal yi suñu borom defal jàmm du matériel dong nit ci la bokk nit maanaam suñ borom xamal nañu ne suñ borom moo ñu xamal ci ne daa bokk ci xéewal yi nga xam ne xéewal la tudd lañ ko mën tuddee ci lislaam mooy nit xéewal la maanaam man damaa exister beneen nit exister nit kooku noonu xéewal la ci man suñ borom digle ma sant ci waaw laqad manna allahu alayhim id baata fihim rasulan laqad manna ba suñ borom jëlee nit ku tudd sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mindeef la ci aw tëggin nit kooku noonu suñu borom nee na xéewal laa ko def laqad manna allahu alayhim ci beneen laay mën a tàgg kon jëmmi nit xéewal la nit ko existé koo xam dafa marqué histoire kooku xéewal la gannaaw xéewal la nag suñu borom wax ci laay yéene ne na ngeen ma sant ba pare tekki wala takfurun mooy lan bu indee man wasku wa takfurun ba pare loolu ñu tuddee muqaabala ci balaaxa loolu day tekki ne kon c'est-à-dire bu ngeen ma santul rek yéen a ngi weddi na ngeen ma sant googu noonu ndigal la xam nga man ma ne léegi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi xéewal la ci man Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ñëw jamono man jomantuma jamono neexma la maanaam lu ma suñu borom jox la nan la ma suñu borom joxe moo taalif tasawur si xaar bi nga xam ne bi man sama réer ci la dañee moo taalif subaan bi nga xam ni bi ma ko jàngee laa xam sama borom laa xam ki ma bind laa xam àq yi dox sama diggante sama borom ci laa xam tawxiid nan laa gëmee sama borom ci laa xam ihsaan nan laa rafetee jaamu rek ci laa xam nan laa jaamu sama borom kooku loolu nit a ko réalisé nit moo taalif mawaahibul quddus bi nga xam ne ci laa xamee nan laa war a gëmee sama borom ba mucc ci tashbih nduru la yàlla ak mbindeef moo taalif maxaaliqu niiraan ci laa def nan laay def maanaam ci laa xamee nan laay def ba bunti sawar yi nga xam ne nan naa ca tàbbi wal iyaazu billaah azza wa jalla ma xool nu ma ko tëjee ndax maxaaliqu niiraan moo ma taalifal jawharu nafis ci laa xamee nan lay defaree sama julli ci laa xamee nan laay jaamoo sama borom azza wa jalla yëpp benn même nit ki ko réalisé moom ma taalifal mawaahibu naafia te lay sukkandiku di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ma taalifal nuur daarayni moom ma taalifal nangam waaye kii xéewal la wala du xéewal la ci man suñu borom ne nag li nga may sante mooy xéewal gu ma la defal léegi suñu borom ne nag ma sant kii jëmm ji ma xéewalee bis bii lay tànn ngir sant ci sama borom bi taala maanaam màggal yàlla lay sant Sëriñ Tuubaa lim ci doon moom mooy xéewal gi ci jëmmam yow la ak xéewal gi ak kii sant la ak Shakir ki ñuy sant ak xéewal gi ñu koy sant ndax xéewal sant moom ñetti point yi la faaw kii sant day am ki ñuy sant day am la muy sant kii sant faaw mu am lu muy sant kii sant mooy man mi màggal ki may sant mooy sama borom li ma koy sant mooy xéewal ki ma jox xéewal gi ma jox te mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu la ma war a sant ma ko ci weeru safar ak décembre déedéet parce que jaamu yàlla gi ma diggal te mooy ak sant da koo boyal man maa am sanc yu tënk ko fii kon loolu ci dugg yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun suuratu Baqara verset 172 lépp na ngeen sant suñu borom azza wa jalla màggal nekk sant suñu borom azza wa jalla léegi lan mooy tee màggal dugg foofu màggal globalement day dugg ci biir sant suñu borom azza wa jalla spécialement màggal boo ko feram fàccee éléments yi ko composé mooy ñett yi ma waxoon léegi day dugg ci waf'alul xayra kon lii rek boo taxoon rek len daal d'accord naa ko yow mi nga xam ne yaay weddi màggal nee ma màggal day sax na moom sax na sharia man dàqu ma màggal waaye léegi damay dugg ci biir màggal gi nag ci xew-xew bi ma tànn ci ay mbir ne lii de daa wuuteeg li nga ma waxoon damaa ñëw ci màggal gi fekk am Mame Ndiaye Savon di xeesal dajale ay nit di fecc ka teg na nga lii day li ma proposé màggal ak lii bokkut d'accord naa ko waaye nga ñëw ne màggal bi daa la loolu sag réer loolu yow mi ko wax rek yow day tekk ne da nga réer ci jëmm maa yow mi koy wax sag réer ci jëmm moom ngay wéli pande fi mu ne kon bokkut suñ borom wax ne wa laqad nasarakum allahu bi badr wa antum adilla fattaqu llaha laallakum tashkurun suñ borom waxaan ne maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum wa kana allahu shakiran alima suñ borom wax ne li yutahirakum wa li yutimma nicmatahu alaykum wa laallakum tashkurun dama leen a jox xéewal nicmatahu gis nga xoola ban fii rek xoola wa li yutimma nicmatahu
baatu ni'ma suñu borom du ko jëfandikoo mu nekk mufrad ba pare daa koy idaafaal damir daa koy idaafaal maarifa tamay damir ji xéewal yi leen suñu borom jox yëpp da leen ko jox ngir ngeen sant ma Sëñ Tuubaa nekk xéewal ci man gu ma suñu borom jox man maanaam fii day mel ni kon man suñu borom lépp lu dafa am xikma indi gim indi Sëñ Tuubaa man xéewal la ci man te lépp luy te suñu borom moo ma xibaar na lépp luy xéewal ci man ngir ma sant ko moo ko tax c'est-à-dire kon Sëñ Tuubaa indi suñu borom indil gi mu indil Sëñ Tuubaa ngir ma sant ko moo tax ndax fii rek ko taalil xéewal gi ma leen jox la'allakum tashkurun ay aay yu dul jeex yoo xam ne ñëpp xam nañ ko mooy aay yi nga xam ne baatu shukur da caarut thumma ba'athnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun kadhalika najzi man shakar képp koo xam ne da ngaa sant ba pare boole ci nag képp koo xam ne da nga maa sant da ngaa xool ba si gis na defar naa la génn xéewal nga sant ma danaa la fay c'est-à-dire kon loolu muy tekki mooy xool naa Sëñ Tuubaa di sama xéewal ci man ma sant sama borom ci xéewal gi ma Sëñ Tuubaa suñu borom xéewale Sëñ Tuubaa ma jàppee ko bis bi wa kadhalika najzi man shakar màggal na ba pare Sëñ Tuubaa fay suñu borom fay ma ci tiyaaba loolu di tekki na kon jëmmi màggal ci jëmmam nit ku ko def na nga ko war a defee nag laa wax suñu borom dana la fay tiyaaba ndax ab jaam nga bu doon sant suñu borom ci xéewal suñu borom nee na kadhalika najzi man shakar képp koo xam ne da ngaa sant ma daal lay fay tiyaaba suñu borom defal naa la xéewal ma di la sant gi ma la sant nga fay ma ci tiyaaba yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun suuratul Maa'ida verset 89 wa laqad makkannaakum fil ard wa ja'alna lakum fiha ma'aayisha qalilan ma tashkurun ba pare suñu borom yedd ñu ci ñàkk sant gi ñu ko ñàkk sant ci xéewal gi ñu defal ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفرق وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها léegi damay wax ni maanaam jëmmi taxi bi yii suñu borom di wax fa kulu mimma razaqakum allah washkuru ni'matallahi gi damay tanbih léegi suñu borom day tudd benn mbir ba pare naa sant ma yow ki déggut alxuraan day foog ne waaw fii suñu borom daf ma sant ndigal ne kon xéewal gii la wax ma sant ko mais pas yeneen xéewal déedéet waaye suñu borom ci xéewal te day def loo xam day tekki ne xéewal gi ak yeneen xéewal xoolal laaya ji fa kulu mimma razaqakum allahu xalaalan tayiban li leen suñu borom defal te muy lu lew lekk leen ci xam nga fi kon ak lekk rek la ba pare na ngeen waskuru ni'matallahi boo xamut ni alquran di waxee wala jàngoo ni ñi déggee waa di alquran di jëfandikoo da naan kon day suñu borom li may sant mooy naa ko sant ci lekk gu ñam wu teey yi nga xam ne lekk alal ju teey wala ñam wu teey yi nga xam ne moom mu wërsëge waaye suñu borom ci xelante mën na la ni'matallahi mu jëlaat mufrad daal di koy idaafa al maarifa maanaam bépp xéewal lépp loo xam ne xéewal la ci yow te bokkut ak lii ma tudd nii ak nga boole ci lépp sant ko kon ci loolu la ñu xamee ne kon màggal bu dee ci an nusuusul amma day dugg ci sharia bu dee ci an nusuusul xaasa dafa bépp aaya boo xam ne dafa ñëw di digle sant suñu borom taala ci xéewal loolu ci màggal ci day dugg la moo ko ci boole ña koy def ci jëmmam ñoo tax na ay jaamu yàlla boole ko muy ñett ñu ne léegi lii moom la ñuy santee suñu borom bi azza wa jal booba la dugg ci ayatu shukr kon màggal alquran da ko saxal mu leer nañ kon loolu leer na mu ñëw nag ci kayfiya bi ñu koy defee maanaam anam gi ñu koy defee façon bi ñu koy defee ndax màggal dafa nekk jaamu yàlla gi nga xam ne dañ koo boyal wala dañ koo tënk xam nañ ci sharia ni suñu borom bu diglee génn jaamu yàlla ba pare tënk ko wutal ko waxtu ne waxtu sangam nga koy def yow bërëb sangam nga koy defee anam gii nga koy defee manière bii nga koy defee waxtu wi lim bi nga koy def doomu aadama sañu koo génn doomu aadama bu ko génnee ci lim boobu yóbbu ko ci beneen rek kooku def na bidaa bu bon a bon kooku xam nañ léegi nag am geneen jaam yàlla goo xam ne suñu borom dala koo diggal waaye joxu la ci dara nag d'accord màggal ci ban lay dugg màggal liñ ko mën a boole mooy ci li ñu tuddee al ibadatul mutlaqa màggal daa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne dañ koo boyal màggal ci ñun nag laa wax ñun màggal ci maanal islaax bi nga xam ne mooy li nga xam ne mooy définition màggal ci ñun ñu koy def laa wax leer màggal daa bokk ci li ñu tuddee al ibadatul mutlaqa mooy jaamu yàlla yi nga xam ne saa borom da ko boyal suñ borom ci jëmmam tënku la ci waxtu waxule waxtu sax nga koy def nga xam ne sañu ko def toon suñ borom tënkuñu jamono tënkuñu ci bërëb léegi nag
gannaaw suñu borom tënkuñu ndax suñu borom ayatu shukr yi ma wax yëpp suñu borom da ko boyal sant yàlla fenn lañ ko boyee fenn lañ ko tënkee mooy lan sant yàlla gi ngay def ci biir julli foofu dañ koo tënk maanaam dañ laa sant boo sëggee ba sëgg nga wax lan rabbana walakal hamd xam nga fa nga sant suñu borom foofa sant googu saa borom da la koo tënkal ci bërëb boo sujjootee nga koy wax boo sëggee ci rukkoo nga koy wax te manière bi nga koy defee mooy nii sañoo ko defee maanaam sañoo siggi di wax alhamdulilah wala maa ngi sant yàlla de rabbana walakal hamd kon foofu sant yàlla googu ngay def foofu noonu baat bi ngay sante yàlla bërëb bi nga koy defee suñu borom moo ko tënkal waaye budul boobu lépp loo xam ne delloo njukkal suñu borom la ci xéewal gu mu la defal suñu borom da koo boyal léegi nag lan la borom xam wax ci jaamu yàlla guñ boyal léegi nag ñun ginnaaw bi suñu borom boyalee ak cant nga xam ne tënkuñu ci ñeent yii waxuñ ban heure lañ koy def ak ban nangam léegi ñun wutal nañ ko bërëb ban bërëb lañ koy defee Tuubaa lañ koy defee muy benn wutal nañ ko jamono ban jamono lañ koy def ci 18 safar weeru safar ci fukkee fal ak juróom-ñett wutal nañ ko melokaan wan melokaan lañ koy defee togg ay ñam di ko séddale ak jàng alxuraan ak jàng xasida wutaluñ ko lim nag yii lañ ko wutal ndax sañ nañ ko wala sañuñu ko loolu beneen kii ndax sañ nañ ko wala ndax sañ nii ñu ko tënkee nii ndax sañ nañ ko daanaka boo xoolee bu waxee ba yu ci bëri ba seen problème loolu la effectivement képp koo xam ne da nga xóotal képp koo xam ne suñu borom dimbal na la nga am as lëf ci xam-xam di nga xam ne looloo jaam bi lum sañ la usuli yoone yi wala ñi ëpp ci usuli yoone yi dëppoo nañ ci ne jaamu yàlla maanaam jaamu yàlla goo xam ne dañ koo tënk suñu borom da koo boyal jaam bi sañ na koo tënk sañ na ko wutal bërëb wutal ko lim wutal ko melokaan waaye nag ay condition ndax kooku dañ koo boyal kenn tënk ko ca dañ koo digal na ko def rek loolu la usul di tuddee alqiyaasu fil ibadat alqiyaas fil ibadat du caagi ne mooy da ngay indi geneen jaamu yàlla gu bees déedéet du caagi ne man maay toog ba ci yàgg rek suñu borom diglu ma ko maam jaamu yàlla gi ma ne xaaral ma jël ay nit peinture leen te jubli ci jaamu yàlla te xam loolu kon xam na ne amul cosaan maanaam jëmmi peinture ay doomi aadama di ko jaamoo yàlla amut kon buñ naan alqiyaasa fil ibadat lañ ci jublu mooy fekk jaamu yàlla goo xam ne dañ koo boyal yow nga wut suñu borom boyal la ko tënku la yow nga daa koy wutal bërëb xëy na lim boo koy def heure boo koy def jamono joo koy def bul heure bu la neexee nga changé ko ndax tënku ko foofu doomu heure bu la neex mën nga koo changé loolu usul yi dëppoo na ci ne mën naa nekk boo demee ci borom xam-xam yi boo demee ci al imaamul Juwayni ci téeréem bi tudd at talxiis fii usulil fiq ma nga lay wax ne la li ëpp ci Shaafi'iyya yi ak Maalikiyya yi d'accord nañ ci ne loola mën naa nekk boo demee ci al imaamul Raazi ci téeréem bi tudd al Mahsuul volume 5 page 345 maa ngi lay wax ne loolu lu mën a nekk la boo demee ci al imaamu Subki mi ngi koy wax boo demee ci al imaamu Zarkashi ci téeréem bi nga xam ne moo tudd al Bahrul Muhiit mi ngi koy toxalee ci al imaamu Shaafi'i wax ne loolu lu ñu nangul ci lislaam mbir la moo xam ne mbir mu mën a nekk la fekk jaam maanaam ci wàllu usul maanaam jaamu yàlla yi nga xam ne dañ koo boyal loolu lu mën a nekk la. Zarkashi mi ngi nettali mi ngi wax ne Shaafi'i lañ toxalee ci moom moo wax ne yajuuzu an yakuna al-far'u haadithatan fiha nas fa yazdaadu bil qiyaas ma kaana an-nasu saakitan anhu wa laa yajuuzu idha kaana muxaalifan lin-nas texte boobu doy na li nga xam ne yow leer na nañ taxi ñëw na ci yow nga def dolli ci loo xam ne taxi da caa noppi sant yàlla taxi ñëw na ci màggal sant yàlla la leel aw ñam teral ay gan jàng alxuraan jàng xasida taxi ñëw na ci xam nga comme taxi yi ma jàng léegi waaye nag taxi yi daa noppi ci na ngeen ko def ci 18 safar loolu taxi da caa noppi al imaamu Shaafi'i ci li nga xam ne Abu Zayd li Zarkashi toxale ci moom nee na loola luñ mayee la te loolu képp ko def jàppal ni loolu benn façon la ci façon qiyaas li ñu tuddee al qiyaas fil ibaadaat kon kii weddi màggal te may waxee bi yeey ban bunt la mën a jaar du ci bunt yi njëkk yi boo ko yóbbi ci wàllu usul amul benn qaida usuliya boo xam ne moo koy tere amut bu dee règlement bi ñi nga xam ne règlement bi ñu ne xew ju bëree bëri moo koy dégg ñaan waaw màggal sant yàlla la waaye nag maanaam al aslu fi l ibadati at tawqif loolu mooy lan lay cosaan ci jaamu yàlla mooy nga taxaw ba suñu borom jox la ci ndigal loolu du waxi dëgg loolu borom xam bañ koy wax mooy cosaanu jaamu yàlla yi moo taxoon ñuy wax bi ñuy wax ne al aslu fi l ibadati at tawqif mooy lan lay cosaan ci jaamu yàlla mooy nga ak jaamu yàlla nga bañ koo def lii fee ba suñu borom jox la ci ndigal nga doog koo def
loola ba ko borom xam di wax loolu seen ñàkk xam-xam seen ñàkk dégg la ba ko borom xam di wax mooy jaamu yàlla gu bees goo xam daa amul dara daa saxul ci sharia ci genn anam waaye bëgg tag màggal loolu màggal buñ see dugg ndax màggal daa sax ci sharia mu kawanaat yi nga xam ne moo ko composé éléments yi ko composé yëpp boo ubbi gis sharia teg si bari bay bëgg a dee jëmmi màggal ci li muy dugg muy ci bu dee ci an nususul xaasa muy ak shukru loolu sax ci sharia kon loolu al asl fi al ibadati at tawqif mënu caa dugg loolu it seen ak réer ak seen ñàkk xam lay wane loolu muy firndeel kon màggal lu sax la kon ci li usul yooyu wax ci ne jaamu yàlla gu ñu boyal mën nga koo tënk ci anam gu ci sartu tënk gi nga tënk na bañ a wut ak sharia usul li ñu wax mooy dañ ne la bu fekkee ni yow lii ngay tënk dama koy tënk ci anam gi ma koy tënkee daa wut ak sharia waaw kay waaye màggal jaamu yàlla gi ñu suñu borom sant ñu sant ko xéewale bi tënk gi ñu ko tënk ci bis tënk ko ci bisu sàngam tënk ko ci heure tënk ko ci façon bu ñu koy defee manière bi ñu koy defee loolu amul dara lu ci wuute sharia kon ci buntu boobu kon côté boobu leer na kon màggal ibada mutlaqa la jaamu yàlla gu ñu boyal la boo xam ne selon les usul yi ak borom islam yi sañ nañ koo tënk jaam bi óor bu ko neex ñun nag 18 safar moo ñu neex ci lañ ko tënk point boobu leer na beneen point bi mooy wax gi ñu lay wax na la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko mafhumu tark dañ naan la yonent bi asalaam defu ko ndax yéen asalaam mas naa màggal loolu bokk na ci problème yi loolu lañ lay wax loolu nag ngir tontu ko faaw kon dañuy aajowoo ñu jàngat ndax xam nga victime bi dañ naan ko yow léegi yonent asalaam defu ko yiw woo xam ne yonent asalaam xamu ko woon nga yow yaa ko xam yonent asalaam da koo xamoon yoo xam nga ñoom dañoo am ay manipuler yu ñuy manipuler daal foofu nag li ñu jàngat mooy li ñu tuddee mafhumu tark yonent bi alayhi salaam defu ko ndax awlay la ci islam du awlay bu ngeen di dàq màggal da ngeen ñi indil texte bu wér boo xam ne daf koo tere waaye yonent asalaam defu ko loolu du awlay ci islam leeral nañ ko leeralate nañ ko boo nee yonent asalaam du koo defut c'est-à-dire kon ñàkk def gi mu ko ñàkk def mooy tekki ne kon màggal waroo ko def kon bid'a la boo xam ne da nga ko war a def man ne la jëmmi baas bi nga xam ne ca nga teg ñàkk def màggal gi te mooy baasu yonent asalaam ñàkk koo def muy at tarku nabawi loola daa nekkul aw lay amul benn borom xam-xam ci usul yónnee bu ma sa wax ne yonent asalaam defu ko loolu lay tekki ne amut loolu amul ci lislaam moo tax waykat ba alxumaari ne woon na at tark laysa bi xujjatin fi diinina laa yaqtadi man'an wala ijaba faman ibtaxa xadran bi tarki nabiyina wa ra'ahu xukman sadiqan wa sawaaba qad dalla an nahji al adillati kulliha bal axta al xukma saxiixa wa xaaba ci bayit juróom bayit yu am solo nee na ba yonent alayhi salaam defu ko du aw lay ci lislaam bu ñuy teree mbir wala ñu koy digle du aw lay képp koo xam ne dangaa tere dara te teg ko ci dangaa wax ne nangam dafa xaraam wala nga tabdi am ko jàppe ko bidaa wala nga considéré ko comme bidaa bu bon wala nga tere ko ngir yonent bi alayhi salaam defu ko yow da nga réer da ngaa wàcc yoon wi te it juum nga li ñu leen tontu mooy déedéet bu fekkoon yonent bi alayhi salaam ñàkk a def nangam day tekk na wari su ko def bu fekkoon ni jëmmi règlement boobu jëmmi imagination boobu jëmmi déggin boobu bu fekkoon ni loolu lu wér la lam moo tax saxaaba yi bi yonent bi alayhi salaam wuyu ji borom azza wa jal bàyyi leen fi ak ay jaamu yàlla saxaaba yi dem fent maanaam am lëgg mooy mbir mu baree bari ay géeji jaamu yàlla yu bari yoo xam ne kenn mënu koo lim saxaaba yi fent ko créé ko sos ko doon ko jaamoo seen borom bi tabaraka wa taala te yonent bi alayhi salaam jàngaliwu ko musu koo tudd musu ko prononcé ila asalaam dund ba wér ji ba azza wa jal bàyyi ko fi saxaaba yi fent jaamu yàlla yëpp ko jaamoo seen borom azza wa jal xanaa dañoo xamutoon xaayida bii ngay wax xanaa dañoo xamutoon ni yonent bi alayhi salaam lu mu defut wala su ko def xaayida bii nga xam ne moom nga teg ba tabax ci ne lii yonent bi asalaam defut màggal moo tax mu nekk bidaa xanaa saxaaba yi dañoo xamutoon li saxaaba yi sos keroog ba Muawiya ibn Abi Sufyaan te man boobu moom ci gën a bokk na ci yi ma ëppal solo dama koy cit lu bari keroog ba Muawiya di sos nodd ci julli ci iid ginnaaw bi Jaabir ibn Samura waxee ni yonent bi alayhi salaam julli na ak ñoom ak Ibn Abbas julli naa ak moom lu dul benn ñaar yonent bi alayhi salaam musta nodd ci iid musta liqaam keroog ba ko Muawiya di sos te ku ne xam nodd ak liqaam jaamu yàlla la keroog jëlal taalibe Xaliil Rahmaan
dégg nga keroog ba ko moo ayida sax xanaa daa xamutoon xaayida bi xamoon na ko kon da ko xam ba takk ci tànkam xamu ko woon yow nga xam ko naa dellu ci sa baas bi nga xam ne lu saxaaba yi xamutoon rek lu diine comme xamuñu ko woon sa baas bi kon yow da nga koy sànni ci àll ba sañoo koo adapté ba sañoo koo sukkandikoo ba da ci dàqee ak waaw keroog ba nga xamee ni Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu ma nga fent ñaan goo xam ne yéen bi asalaam jàngaliwu ko mu fent ko te ko xam ne ñaan jaamu yàlla la ràbbal ko baati boppam wutal ko bërëb bu mu koy def boo xam ne yéen asalaam def ko allahumma abdika ñaan gi mu daan def ci bu daan jullee néew nga xam ne saxut ci yoon wir ñu asalaam def na ko keroog ba ko Abubakar Sadiq di fent xaadaa xamutoon li yéen bi asalaam defut ñàkk a def ak yéen bi alayhi salaam aw lay da koo xamutoon keroog ba Seydina Abdullah Mas'ud radiyallahu anhu comme ni ñëwee ci Musnad Ahmad ibn Hanbal di julli ci biir julli mu cay wax sadaqallahu al-azim te asalaam jàngalul fenn kuy julli bu la nit nuyoo man na nga ko tontu sadaqallahu al-azim nekkul ci benn xadis bu wér keroog ba ko Ibn Mas'ud di wax comme ni ñëwee ci Musnad Ahmad ibn Hanbal ba muy su fent bi daa boobu xanaa daa xamutoon ni yéen asalaam lu mu defut wareesu ko def bu fekkee xamoon ko boo nee ma xamoon na ko waaye nag da koo def tuumaal nga saxaaba ci topp banneex bu dee xamu ko woon c'est-à-dire kon daa comprendre ci ne yonent bi asalaam bu ñàkkee def dara teg ku ne wala su ko def bu dee loolu nag bu dee li ma mujjee wax ni loola nga d'accord lan moo tax kon yow nga bëgg a créer sa bopp qaida maanaam daa am benn qaida boo xam ne wa maa buniya ala batil fa huwa batil lépp loo xam ne dañ koo tabax teg ko ci ak neen la ci juddoo lépp ak neen lay doon wa maa buniya ala batil fa huwa batil lépp lu waaye tabax teg ko ci neen ak neen la kon dàq gi nga dàq màggal ci ne yéen asalaam defu ko ñàkk defu ko yonent bi alayhi salaam yéen asalaam deful nangam kon wala su ko def jëmm règlement boobu jëmmam moo nekk ak neen moo tax lépp loo ca tabax rek ak neen lay doon wa ma ala batil fa huwa batil lépp loo xam ne reen yañ ko tabaxee fondement ba baaxut lépp loo xam ne fondement ba daaxut la cay tege ca kanam mu tabax kon règlement boobu moo baaxut keroog bi Seydina Ali ibn Talib ak Abdullah ibn Umar ak Umar ibn Khattab di fent wax bismillahi rahmaani rahim ci biir taaya te saxut ci xadis bi wér am na xadis yu ñëw ne waaye wéru amul benn xadis bi boo xam ne yéen asalaam daan def basmala ci biir taaya yéen asalaam faatu ñoom saxaaba yu ñu daal koy fent doon ko jaamoo suñu borom te yéen asalaam fam leen yem loo woon mooy tàmbal rek attaxiyaat ñoom ñu dem yokk ci seen mbiri bopp bañ koy fent xanaa dañoo xamutoon ne yéen asalaam bu deful dara bu des ko bàyyi xaali mafhum dañoo mafhumu tark dañ koo comprendre loolu mooy tekki ni kon règlement bi nga teg ci ne yéen asalaam defut màggal kon bid'a la règlement bi daanu na la mën a def da nga naan saxaaba yi xamoon na ko kon tuuma nga saxaaba yi ci topp bànneex kon saa boo dàqee màggal ci logique gu règlement bii nga teg règlement bi ñu ko nangoo te d'accord na rek kon force di nga tuumal saxaaba yi ci topp bànneex xam ne ñàkk def ak yu asal nangam day tekki ne waruñu koo def wala day tekki ne bid'a nangam ba pare di ko def tuumal nga leen bànneex boo fu fekkee loolu ngay daw liñ naan ahlaahuma mur kal mustajiri bin naari min ar-ramda waajuran daw ab doomtaal far tabbi ci tàkk-tàkk bu dee boobu la bu dee da nga ne ma moom kay xamoon na ko wala xamu ko woon wax léegi saxaaba yi déggewuñu woon noonu amuñu woon boobu déggin yow nga ñëw créé déggin boobu bëgg ci dàq màggal man ak yow kan moo nekk ci lu wér léegi bàyyi man ma dem ci déggin saxaaba yi comme saxaaba yi déggin wu ñu amoon mooy yun asam defu ko teewut ne mën nga koo def bu fekkee wuute ak li ñu bañ mooy li nga sos daal di wuuteeg principe bu sharia maanaam da ngaa sos loo xam ne daa am l'islam xas ba saxal te lii nga sos day weddanteeg loola ok waaye li nga sos wuute woon loolu saxaaba yi loolu déggin wala ñu amoon loolu moo tax tekki wu ne saxaaba yi lépp lu ñu sos dafa baax am na yoo xam ne sos nañ ko yenn saxaaba yi naqdi leen waaye yii ma tudd yëpp kenn naqdiwu leen ci benn bal ijmaa sukuuti lañ ci am ijmaa goo xam ne ñëpp dañ caa d'accord ñenn ñi teewe nañ ko yenn yi dañ ko rafetlu kon loolu li ma ci bëgg wax mooy bu fekkee da ngaa dàq màggal ci ne yéen asam def ko dañ naan la kay yow da ngaa dàq màggal ci def ko ci ñàkk ak tark mooy yéen asam def ko loolu daani ko aw lay te wa maa buniya ala batil fa huwa batil wa maa buniya ala batil fa huwa batil keroog ba Ibnu Mas'ud di fent ay wirdam ba bari di ci digg ay ngëneel comme ni ñëwee ci Ibnu Abi Shayba xanaa daa xamante ni yéen asalaam bu ko deful rek bi daa lay doon même logique bi même logique bi keroog
ba Umar ibn Xattaab di wax ne ni'matul bid'atu haadi xanaa daa xamutoon ni yéen alayhi salaam lépp lu mu defut donte loolu moom xëy na mën na sa ko bañ a tudd ndax xëy na boo ko tuddee dañu am lu ñu toon di lëntal donte du jàll keroog bi Seydina Usmaan ibn Affaan di sos ñaareelu noddu te ku ne xam ne noddu jaamu yàlla la te yonent alayhi salaam bàyyi ko fi xanaa daa xamutoon lii ak mboolem yi saxaaba yi sos gannaaw yonent bi alayhi salaam doon ko jaamu subhaanahu wa taala keroog bi Ibn Abbas dajeek ñenn ci taabii saxaaba yi dem Arafa yooyu ñu daan def nga xam ne tànn benn yoon boo xam ne da nga koy sóobu jël génn zikar di ko wax ci kaw nga xam ne ñu asalaam bàyyi ko fi keroog ba bañ koy sos di ko jaam di ko pratique xanaa dañoo xamutoon lii ñaara mën a am ñoom dañoo réere woon règlement dégg xeetu dégg bi dañ ko réere woon wala réere wuñ ko bu fekkee dañ ko réere woon moom yow kuy tuumal saxaaba yi ak réer bu dàqee màggal kooku xamatum ci dara kon kuy tuumal saxaaba yi ak réere kooku war na mën a dàq màggal bu fekkee xamoon nañ ko su loolu di tekkee ne kon ñoom saxaaba yi seenaw déggin ci lu yonent bi asalaam defut ak ñun sunu déggin moo yem saxaaba yi yonent asalaam loola ñu sos yonent asalaam da koo defut ñu dégg ci ne ñàkk a def ak yonent bi alayhi salaam tekkiwut ak tere tekkiwut ne mbir mi bi taxalee doon boo xam ne war su ko def ba tax ñu sos lañ sos ñu nit ñu méngoo ak ñoom déggin ci ne kon ñàkk a def ak yonent bi alayhi salaam dara tekkiwut yonent asalaam da koo tere loolu moo ñu permettre kon léegi ñu daal def màggal te màggal sax du jaamu yàlla du jaamu yàlla gu bees maanaam ak jaamu yàlla gu sax lañ fekk ci alxuraan ñu daa koy appliqué liñ ci dolli ñun mooy lan tënk giñ ko tënk wutal giñ ko wutal waxtu ak bis te loolu usul yooyu dëppoo na ci nag lii problème bi kon tom boobu leer na kon ci loolu nga xamee ni kon képp koo xam dara dàqal màggal teg ko ci ne bid'a la saxaaba yi defuñ ko yéen asam defuñ ko loolu du waxee dara moom yaakaar naa loolu leer na kon léegi lan moo ci des te mooy beneen tomb bu mujj mooy lan base bi nga teg ci ne màggal bid'a la wala màggal wari su ko def lan moo tax bid'a la léegi pare naa ci base bi yéen asam defu ko léegi maa ngi ci base bid'a te bépp bid'a daa bon base boobu ci nga teg ne màggal wari su ko def foofu li lay tontu mooy ñaari mbir bi ci njëkk mooy bu fekkoon ni bid'a bi ngay wax bid'a bi nga xam ne mooy sa règlement bi nga xam ne ci nga tabax dàq nga dàq màggal bu fekkoon ne yow ci sa jëmm taxaw nga ci benn place am nga ci benn position bu taxaw benn place bu ñu xam ñu ne waaw waaye yow ci sa jëmm da nga ci waxul lu leer ci jëmm yow ci jëmm da nga cee tanaaxut ngir manhaj sa principe manhaj bi nga tënk da cee waxul lu leer yow ci sa jëmm da ngaa tanaaxut yow ci sa jëmm da ngaa tanaaxut ci bid'a da nga cee tanaaxut ci masala yoo xam ne boo ko topp mat na juróom-ñaar fukki masala ci même loolu nga xam ne yow amagu ci yow leeragu ci sa bopp yow ci loolu nga sukkandiku ba dàqal màggal loolu lu mën a nekkee mbokk yi xam nga yow ad dalil la yaqbalu al-ihtimal maanaam ab dalil nanguwut maanaam yow màggal gi dàq gi ma dàq dama ko teg ci bid'a ci ne bid'a la ndax bid'a dafa am te bépp bid'a lu bon la foofu ñaari question laa fay tontu mooy bi ci njëkk mooy waaw bala ngaa dàq ma teg ko ci bid'a waa fexeel ba am benn mawqif bu taxaw bokk yow amoo ko benn mawqif bu taxaw ba pare di dàq màggal loolu mënut a nekk loolu mënut a nekk may dem ma tuuti ma ñëw may dem ma début ma ñëw waaw kii. kon gars yi ñu tàppate partagé waale incha allah xam-xam bi yaatu na lool seen xarit ni mu koy teqalee nii macha allah wax dëgg yàlla ñu koy teg ci code benn par benn nii la de bu gars yi nanguwul xebaa moom yéenay leeral rek suñu xaadim mën nga nuyoo waale namm nañ la lool suñu xaadimul Qur'an wala rafiq wala dof bu xelu am na solo de wallaay am na solo xam-xam mu ngi jéem mais yaa ngi seetlu règle ma xam bu leer fi muy waxtaan mais maanaam ma ne ndax yaa ngi seetlu règle bi li doy war mooy maanaam wahabis yi fi ñuy effectivement maanaam wahabis yi fi ñuy basé wu bay daj moom ci boppam loolu lay leeral na teguwul fu dëgër wallaahi loolu nag moo ci gën a am solo nag wallaahi maanaam ñiy daj ak ñiy weddi la ñuy tegtaloo ñi weddi moom loolu lay ñëw di wane na loolu nekkul lu sax macha allah
comme ñëwaat nañu teew. aywa sëñ Xaadim. waaw léegi kon yow wa ma buniya ala batil fa huwa batil wa ma buniya ala muttaribin fa huwa muttarib maanaam dàq gi nga dàq ma da nga ko teg ci bidaa te yow déggir bidaa ci moom yow ci jëmm da nga comprendre ko bidaa ndax yow ci sa jëm mu xamugoo la mooy bidaa ci jëmmam yow am nañ fii juróom-ñaar fukki masala yoo xam ne comme ni ma ko yàgg a waxee ci ay live salafiya yi dañ cee tanaqut ibnu Uthaymin day ñëw wax lii Salih Fawzan ñëw wax lale Albani ñëw wax lale ibnu Jabrin ñëw wax lee at-Tuwayjiri ñëw wax lale nga xam ne dañuy tanaqut rek tanaqut gi nag particulièrement ci bid'a la maanaam kii day ñëw ne nanga bid'a la Albani ne ko loolu bid'a sunna la te loolu yaakaar naa jëruñu koy baamuwaat maanaam ku ko defoon na ci waxtaan pare am nañ fi juróom-ñaar fukki masala ak lu teg loo xam ne Albani day ñëw ne bid'a la ibnu Uthaymin ñëw ne sunna la ibnu Uthaymin ñëw ne sunna la Tuwayjiri ne bid'a la Tuwayjiri ne bid'a la ibnu Baaz ne sunna la ibnu Baaz ne sunna la ibnu Jabrin ne dañ ko sopp waaw nan ngay amee mawqif bu itraab boobu ba pare yow sa jëmm nan ngay amee mawqif nga xam ne waxu goodu leer yow sa jëmm sa manhaj bi nga tënku yow ci sa jëmm waxu goodu leer ci buntu biddaa ba pare nag ca loola ngay sukkandiku ba dàq màggal maanaam ci biddaa boobu ci ngay sukkandiku ba ni màggal kon biddaa la kon foofu tontu leer na bala ngaa dàq màggal teg ko ci biddaa bu dee ci biddaa képp nga ko teg yow bu dee ci biddaa képp nga ko teg bidaa ci jëmam sa bidaa ci yow daa rek léegut ñaareel bi bidaa bi nga ko teg ci jëmam dangaa war a wax ni màggal bidaa la ci man ni ma déggee bidaa waaye bul tooñ ahlu sunna bul tooñ borom xam-xam lislaam yi boo nee màggal bidaa la boo nee màggal bidaa la waaw da nga koy tënk ban bidaa ci kan màggal bidaa la ci kan ci yow waaye du ci borom xam ahlu sunnat wal jamaa moom boo demee ci malikiya yi dañ naan la diine ji liñ ci sos da ci am loo xam ne ko nangu ci lislaam di ko jaamoo suñu borom ibnu arabi loolu lay wax ci aaridatul ahwadi sharh sunnat tirmidi ibnu abdul bar loolu lay wax ci al-istizkar volume 2 page 68 at-tartushi loolu toxal ci al-imam malik ci loolu toxal ci al-imam malik ci page 48 page 67 page 48 bu dee ci yenn mool yi ni manees naa sos lu fet kon du bida yëpp a ñaaw albaaji loolu la wax toxalee ko ci al-muntaqa al-imam az-zarqani loolu la wax ci al-muwatta al-izz ibn abdissalaam loolu la wax ci al-qawaa'id al-kubra as-suyuti loolu la wax al-qarafi loolu la wax ci al-furuq muhammad ibn abdul wahhab mi sa sëriñ loolu la wax ci ar-rasaa'il as-shakhsiyya nga xam ne yow sax muhammad abdul wahhab mi nga ànd sax da ànd ak yow imam shafi'i loolu la wax al-imam al-ghazali loolu la wax ci al-ihya ulumuddin xaafid ibn hajar loolu la wax ci benn bërëb ci fathul bari al-imam ad-dimyati loolu la wax keneen ak keneen loolu la wax ibn asakir loolu la wax ci tabyinul kadhib muftari bi nga xam ne sax xëy na aliou tag biddaa waaye wax na ko ci biir alors lii la borom xam-xam ahlu sunna yi wax zahiriya yi sax ibn hazm loolu la wax waa léegi lii la borom xam-xam wax ci biddaa léegi boo nee ma màggal biddaa la da ngay préciser biddaa la ci mafhumu salafi fi al-manzur as-salafi ci dégginu wahabiya yi bis booba teqantale ci ne màggal biddaa la ci dégginu wahabiya yi man danga maa teel a libéré kon aha kay màggal nekk biddaa la waaye ci dégginu wahabiya yi ci ni ba ñi wahabiya yi imaginer biddaa wala màggal nekk biddaa waaye ni wahabiya yi imaginer waaye ni ahlu sunna jamaa yi ma tudd léegi ak ñeneen ñu dul ñoom déggee biddaa foofu màggal moom du fa biddaa màggal ak jaam yàlla lu guñ boyal la gu baax yow nga ñëw tënkal wutal ko kay fii tënk ko ci jamono tënk ko ci temps tënk ko ci waxtu luy problème bi kon daal ci gàttal point yii daal ak ni ñu ko leerale ak ni ñu ko faram-fàccee lii mooy tekki ne kon màggal lu am cosaan la ci sariya kon ngir tënk xamal ci point yi jàll leer na ci ñun kon màggal définition bi dafa am maana istilaahi ak maana lugawi leer na it ci ne maanaam naasu yuhaakamuna ila usulihim nit ki maanaam tey jii màggal bu ñu ko waxee ci comme ni ma waxee ci yow xam nga bu ñu waxee màggal ci luxa mooy jël mbir yëkkati ko
mais xam nga ñun màggal du loon ci ñun màggal ci loon mooy lan def ay jaamu yàlla ngir sant ko suñu borom bi tabaaraka wa taala kon foofu mooy maana islaahi bi. am na maana luxawi ci ñun mooy lan daa am bis buñ koy def te bis boobu lañ bëgg valoriser moom la ñuy màggal. kon buñ sukkandikoo ci qaa'idatu annaas yuhakamuuna ila usulihim ba pare joxe suñu définition kooku rek la woon na problème bi. yemul ci loolu màggal ñëw bokk ci li ñuy tuddee an nusuusul aama ak an nusuusul xaasa loolu mooy lan texte général yi nga xam ne suñu borom da koo digle ne nañ ko def te mu nekk nas aam loolu màggal da cee dugg ci wafaalul xayra. ci an nusuusul xaasa mooy bépp aaya bu ñëw ci aayatu shukr suñu borom di digle sant suñu borom bi tabaaraka wa taala ba pare nag di ràggalee di ko taalilee ci li tax ñu war a sant suñu borom azza te mooy xéewal te suñu Tuubaa nekk xéewal màggal dugg ci an nusuusul xaasa ba ñëwoon foofu rek loolu mu daal di leer na it ci ne màggal day dugg ci li ñuy tuddee al ibadatul mutlaqa mooy jaamu yàlla yi nga xam ne dañ koo boyal te boobaa usul yooyu li ñu wax wala ñu ëpp ci ñoom boog laay wax mooy ne manes na koo tënk bu fekkee tënk gi ni nga ko tënkee ci bis manière bi nga koy defee façon bi nga koy defee jamono ji nga koy def bi fekkee wuute ko de sharia loolu rek bañ ci yemoon rek la màggal bi ci des mooy kon leer na ci ne ña koy dàq ci jëmmam baas bañ ko teg baas ba ci jëmmam moo mabbu te wa maa buniya ala batil fa huwa batil lépp loo xam ne dañ ko tabax ci lu baaxut dañ ko tabax ci ak neen loolu ñuy tabax ci ak neen lay doon muqaddima bu nekkee ak neen natiija ba neen lay doon la ci juddoo ak neen lay doon ndeke ñi koy dàq dañ ko tabax ci ñaar dañ ko dàq ci yuntu asam defu ko ndeke yuntu asam defu ko ci jëmmam loolu da awlay ci lislaam jëmmi loolu bu mabbee da ngay xam ne kon dàq gi ñu ko dàq day mabbu bu dee wa maa buniya ala batil fa huwa batil li ñu tabax ci ak neen ci neen la doon yonent bi alayhi salaam defu ko du awlay te loolu sos yi saxaaba yi sos ak déggoonu borom xam-xam yi leeral na ko. beneen bi moo di ndeke ñi koy dàq dañ ko teg ci bid'a la rek ndeke te boobu leer na ci ne kon bid'a ci déggoonu borom xam-xam yi màggal day valable bokk ci jaamu yàlla yi sharia digle waaye ci dégg ni wahabi yi moom ci dégg ni wahabi yi lay amee problème te mbir moom bu fekkee ni daa am différence te différence bi diggante dégg ni ahlu sunna wa jamaa ak dégg ni wahabi yi kooku moom jërut sonn da ngay jàpp ne ahlu sunna gëtte ko ci yoonu siraatal mustaqim ñoo wax lii wahabi yi nga xam ne dañoo feddi géewu jaar ci mbay gi juyoog yoonu siraatal mustaqim ñoo wax lii loolu neex na lijjanti ci li daal lañu leer lay màggal ñoo ngi tuub ci guddal gi wa hada al qadr wa sallallahu ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kasira. waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim bala ngaa tëj nag am na ñaari yoo xam ne nii dinaa la ko laaj muy laatu shaddu rixaal ñoom am na ci dof yi ci ñoom ñu naan màggal donte ñëpp xam nañ ne du Tuubaa maanaam mooy obligation bi ndax ñun ñi bitim réew la ñuy màggalee te kenn doon ne ñun amuñ tiyaaway màggal xanaa mais comme que ñu bëri Tuubaa la ñuy dem ndax loolu day tax ñu ne màggal Tuubaa day dugg ci li ñuy tere ndax laatu shaddu rixaal gi yonent bi wax beneen bi jaamu yàlla ndax mënees na koo jàppal bis